mbokku téléspectateur yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen ngir dëkk leen di leen soxal ñu ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile tey ñu am mbégte bu baax dalal fi ñoo xamante ne seeni xeex ak seen taxawaay ak seeni liggéey fës na ba tax am ay gàllankoor yu si dugg ñu nar a ñëw waxtaanee ko mais laata loolu yenn ci ay poñ ñeel actualité dinañ leen wax en tant que ay citoyen réew mi ñu daal di si àddu gannaaw ñoom buñ jëlee parole di ngeen xam exactement kan la ak ñan la monsieur Sène yow yaay porte parole ñeel li nga xamante ne moom mooy les artisans de l'ancienne piste ñu ngi lay dalal ci sa émission ak suñu émission bi di les échos du moment ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV yu lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Jama TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyu bi kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak kilifa aada yi di leen nuyu yéen itam man maay Arona Sène ñu gën maa xam ci jëwrin ma nekk porte parole de l'ancien piste mooy association bi nga xamante ne mooy 3AFP bi mooy association 3AP bi man maay porte parole bi ñoo fi ñëw aussi itam pour seq ak yéen jeetaay boo xamante ni itam jeetaay bu am solo la nar a doon jeetaay boo xamante ni itam dañu ñaan sunu borom mu fees del ak njëriñ loolu lañ ciy sàkku daal. keneen ki muy Ndour ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Jama TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci invité bi ngeen ñu invité tey ñu war a waxtaanee suñu mbir mooy fee ñuy liggéey muy ancien piste ak comme ni nga ko waxee ak li actualité loo xam ne mi ngi ci réew mi ñu ngi nuyu waa ancien piste yëpp nuyu waa association des artisans de l'ancien piste muy 3AP nuyu ku nekk ci bopp bi muy Tanor Fall muy président bi nuyu membre yëpp nuyu képp koo xam ne mi ngi ci ancien piste di fa liggéey di nuyu kilifa diine fa la ñu waroon njëkkee sax ak kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. am mbégte ak vraiment contentement dalal leen parce que li ngeen di lutter da di lu noble ba tax na dañuy ñëw rek dugg ci actualité laataa ñu fay xuus tey ñu gis ñi nga xamante ne ay jeunes yu takku yoo xamante ne semaine bu jot ñu interpeller leen ci géej bi tey monsieur Sène en tant que jeune en tant que koo xamante ne ci réew mi nga dëkk tey lan mooy doon sa analyse ci booy gis réew boo xamante ne ndaw ñi dañuy dëgmal li nga xam ne comme ni ñu koy waxee Barça ou Barça. loolu wax ci dina yomb ndax boo nekkee ci réew moo xamante ne itam dañuy neewal doole liggéey farataal ay wax farataal lu ñàkk solo itam yaakaar naa loolu mënta ñàkk ci réew mi ñu nekk li ma ci def itam loolu lépp footu état la itam ndax bu fekkente ne itam xaalis bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci réew mi ñu ngi koy investir ci ay usines di ko investir ay kii de transformation yoo xamante ne mën naa régler auto emploi bi nga xamante ne le président de la république moom lay jalonné depuis 2012 te mënagu cee am loo xamante ne satisfaction la kon loolu buñ ko defoon kon lii lépp du am na aussi foo xamante ne itam dinaa ci revenir ci jeunesse yi ndax maanaam booy liggéey bi am ñetti machine u tailleur nit influencé la boo nga jaay loolu aussi dugg ci loo xamante ne xamoo fi nga jëm kooku il faut ñu yee ci ndaw ñi aussi ndax bëgg a tukki warta tax nga tukki bëgg a tukki da nga koy teg ci condition yoo xamante ne ay conditions yu leer la ndax fi nga toog bu am 1.700.000 yoo xamante ne fay nga ko ci gaal boo ci góorgóorloo tuuti nga am loo fay billet avion dem kon loolu aussi il faut que ñu yee ci ndaw ñi di fàttali autorité politique bi aussi nañ gën a concentré wu sur la jeunesse bu fekkente ne yow da ngaa am li nga xamante ne moom la àdduna yëpp soxla muy jeunesse boo xamante ne sa population réew mu ngi tàmbalee entre 50 vers 0 ñooñu ñoo ëpp ci sa population réew kon yow war ngaa profitoo autosuffisance en riz autosuffisance alimentation loolu état waroon na cee liggéey ndax am nañ àll boo xamante ne mën nañ cee béy am nañ naaj boo xamante ne mën nañ cee génne courant am nañ ndox yoo xamante ne day taw ñu war ko utiliser dañ koy bàyyi mu dem yàquwaat kon loolu lépp dafa jot jamono fi mu toll on revient sur terre aussi wàññi politique bi wàññi organisation yu bari yoo xamante ne dañ koy def ci réew mi te c'est inutile ndax booy xool depuis 2021 ba tey Sénégal avancé wul benn pas lu dul politique
entre le président de la République et les opposants muy loo xamante ne itam booy xool jëmul réew mi kanam ndax bu fekkee état day xeex ak opposition zo boobu manipuler jeunesse am ñu yàq réew mi di yàq alalu jàmbur réew moom mënul avancer. li nga xamante ne moo nekkoon worma ci biir réew mi ñu koy xool di ko ñàkk muy sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi ak sunu institution yi bu ñu demee ba di ko yàq ndax politique loolu politique jar naa taxaw ñu xoolaat ko. te politique aussi liñ ci jël mooy la voie facile pour am xaalis looloo ci dugal mayu ñu bari to man loolu gëw ma ko gis nga xele dañ koy jàngal liggéey buñ ko jàngalee liggéey bu liggéeyee rek sunu borom mën na koo defal tawfeex waaye jeunesse bi ay jàmbaar la nangu lu ñu liggéey waaye dañ leen a commencé yar ci faiblesse su ñàkk a liggéey ndax tey jii nii li ngay dem di wuti gaal boo yoroon tey dem apprentissage maçon journée bi ni mën nga am 3000 4000 francs nga ñëw jox sa yaay 1000 francs wala 2000 denc 1000 francs loolu dina la mën a yóbbu mais man Barça wala Barsax je suis contre ça ndax man jeune la ci réew mi laa dëkk mais du ma ko def kon li ma dul def du ma ci encourager benn jeune mu koy def du ma ci conseiller benn jeune mu koy def mais aussi il est temps l'État revient sur terre ñu wàcc seen bureau yi aussi wàcc ministères yi ñu nekk dox dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo soxla bañ a jël ay bailleurs de fonds yoo xamante ne dañuy dox diggante nit ñi ak administration bi ba li nga xamante ne moo xew réellement nit ñi duñ ko mën a xam ndax le président de la République leer na ma ne liy xew Sénégal même am na toutes les informations mais xamul li xew ci réew mi ndax ñi muy yónni duñ ko wax dëgg fa ñuy dem dañ koy protéger defar ko ba bu fa waree dem ñu wut ñoo xamante ni ñooy laaj ne lii lépp baax na te fekk dara baaxu fa loolu daal lay lancer jeunesse bi ñu gën a conscient ci réew mi xaw ne ñoo moom réew mi ñoo ko mën a defar ñoo ko mën a yàq nañ ci concentré wu bu baax. monsieur Sène mu am solo bu baax a baax jëwrin tey comme ni ko jëwrin waxee ban perception nga am ci gone yi nga xamante ne nee nañ gaa réew mi métti na mais loolu tax ñu daal di jël le phénomène Barça ak Barsac ban analyse nga si am. waaw Cheikh Ahmed Tidiane vraiment content nañ ci question bi question boobu daf ma ñor trop parce que chaque fois dama ciy wax damay wax ne contexte bu ma gis ci réew mi fan yi jaaxal na ku ne. mooy que ne da ngay gis benn famille 5 ba 10 jeunes mbooloo ñuy dugal seen xel ne dañu war a dugg gaal pour dem ci océan bi dem Espagne comme ni nga ko waxee muy Barça wala Barsac te la majeure partie ci ñiy dem maanaam 20% sax amoo ko pour nga réussir li ci risque bi mu ëpp maanaam avantage bi ci nekk. parce que fan yi boo gisee li xew Fass Boye ñaata jeunes ñu dee da ngay loolu maanaam. dafa yéeme kon donc état bi war na xoolaat politique am ci jeunesse bi waaye jeunes yi tamit war nañu conscient mais damay faral di wax ne souvent comment nu ma ko mën a waxee souvent maanaam famille yi maanaam li ñu bëgg a teg xale yi mooy tax ñoom pression sociale bi noonu la waaw pression sociale bi nekk ci famille yi mooy waral da ngay dem ba da ngay xat ci sa famille yow da ngay préférer génn réew mi dugg gaal pour dem wuti vie meilleure pour sa famille te damay gis ne jeunes yi bëri ñu ngi ciy dee te jeunes ñoo yor Sénégal jeunes ñoo yor réew kon donc tey jii nii jeunes yi dañ leen war a mën a téye ci dëkk bi te téye jeunes yi ci dëkk bi nag ñun ñu ngi ci parce que ñun ñi tey de xalaatuñu def loolu mais nag ñu ngi ci bëgg a pousser parce que nit ki bu fekkee ne da nga nekk sa réew ngay liggéey ñu lay pousse ba egg ci géej gi vraiment nag bu ñu la bàyyil fa nga nekk bu moytul nag di nga def loolu parce que bëri na ñu koy def boo paree ñu wax maanaam bu demee ba catastrophe am ñu lay wax certains ñu ci dugg da ngay yëg ne ñii ñu ngi nekkoon ci dara di liggéey wala ñii amoon nañu lu ñu téye woon ba nga xam ne mënoon nañu toog ci réew mi continuer ko wala waroon nañu mën a comme ni ko joriñ waxee jaar voie normale pour mën a dem immigré ji mais kon nag kenn xamul lan moo war a mën a tax ba jeunes yëpp bàyyi réew mi di dem ci immigration bi ci géej gi te géej nag vraiment jéggi dem ngor rek yaakaar naa ne sécurité bi problème la waxantuma laa jéggi ay kilomètres ci géej gi sa lekk du doy conditions yi souvent xamoo yoon bi vraiment ñaata gaal suux nañ ci géej gi ñaata jeunes dee nañu kon donc loolu moom war nañoo xalaat lan moo ko waral ak ñu ñuy fexee ba téye ndaw yi ci réew mi surtout nag téye ndaw mi ci réew mi nag nit nag mënu fi nekk maanaam amoo looy liggéey wala teguñu emploi des jeunes emploi des jeunes ci loo xam ne lu concret la nga xam ne xale yi dinañ ci mën a liggéey loolu moom tant que amul ndaw ñi moom
di nga cotiser wala certains yi sax seen yaay yi ñooy teggi nat jox leen ko pour ñu dem dugg ci gaal yi waaw te loolu moom vraiment état bi war na ko xoolaat mais ñun ndaw ñi tamit war nañu xoolaat li ñuy def ñu jàng métier nekk ci réew mi liggéey boo liggéeyee yàlla mën a def comme ni ko jëwriñ waxee nga dem te sans autant que doo dugg ci gaal parce que gaal moom sérieusement ci jamono yi nekk nii moom non seulement risque yi ci nekk ne balaa ngay embarqué bi ñu la jàppee amaana sa kaso xaj na ci mais boo embarqué it balaa ngay yegsi te boo yegsi xamoo lan ngay fekki kon donc loolu yëpp balaa ngay koy def toogaat xalaat ci jéem a téye toog ci réew mi liggéey suñu réew loolu moom laa gisoon ci lii. dañu xaaw a teel a ñàkk a commencé ba tax na yéen a sax xam naa ci actualité dañ koy tëb ñëw ci li nga xamante ne moo leen gën a ñor mu nekk ci ab combat boo xam ne da ngeen ko nekk ci ginnaaw loolu gis nañ récemment fële ca Saraya ay ndaw yoo xam ne nee nañ foofu dañ koy utee or mais gaa nguur gi jël na ko bëgg a salfaañee seen i àq ak yelleef ba tax na mu doon lu leen métti loolu bu ñu ko méngalee ak li ngeen di dox parce que man dama bëgg émission bi mu xaw uteex yeneen émission yi souvent su fekkee yenn point de presse yi dañuy gis ngeen wax ne maanaam état bi nañu jox suñu suuf wala ñun fi ñu nekk duñ fi jóge mais dafa mel ni état bi dafa xamul importance bi ngeen amal askan bi côté boobu laa bëgg ñu waxtaanee durant 25 ans yi ngeen fa def wala 30 ans yi ngeen fa def ana lan nga xam ne mën nga ko joxoñ nga ne lii nii bu dul woon ñun wala lii nii apporté nañ ko ci société bi maanaam ci seen maanaam makaan boobu ngeen. loolu maa ngi lay ziar bu baax neex naa wax itam ndax nit ki yaakaar naa ne ñu ne la tey jii nii rek yow mécanicien nga wala tôlier nga wala peintre nga wala jaaykatu pièce nga rek di nga apporté ci réew mi jaru nga koy wax ndax ñun dañoo nekk benn milieu boo xamante ne ki am mu nga fay ñëw ki amul mu nga fay ñëw. ki sonn mu nga fay ñëw ki sonnut mu nga fay ñëw ñu nekk ñoo xamante ne ñun ay yarkat lañ maanaam société bi da ngay gis koo xamante ne société bi day dem ba gedd ko ay waajuram gedd ko ñu dal di koy indi ci biir apprentissage dal di koy def jël ko di waxtaan ak moom ci àdduna boo xelam ñëw ci àdduna ñu commencé di ko jàngal nan la ñuy liggéeyee kooku bu ñu demee ba di ko jàngal liggéey dañu gis le comportement bi nga xamante ne moom la waay waajuram defoon mën naa nekk mu ngi 15 wala mu ngi tux nga commencé xool nan ngay travailler pour dindi loolu ñun les professeurs yi nga xam ne dañ leen a embauché ba pare di leen fay li ñuy jàngale moo ko gën a metti ndax ñoom ki ñuy jàngal nit normal la ñuy jàngal te nit normal boobu bi muy ñëw am na classe yoo xamante ne teb na ko ba pare xàmmee na ràññee na ba pare tegu na ci yoon ñun bari na ci ñoo xamante ne boo leen di jàngal day fekk seen xel mënta jàpp njàng mënta jàpp alxuraan wala jàpp na alxuraan ba pare jàpp na njàng waaye échec na ci amatul yaakaar ci société bi mu daal di ñëw yow nga recadrer ko d'ici 1 an mu commencé di ndekkil boppam papaam yoratu ko ndekki yaayam yoratu ko ndekki baayam yoratu ko ndekki mu commencé aussi yenn saa yi mu wàcc samedi ne yaay am lii maa la ko jox muy loo xamante ne gagne-pain la boo xamante ne ci atelier bi la ko jëlee boo doon taxawaalu du ko am ba pare mu réconcilier wu boo dee ku mel ni man wala Pape Souley mi di nga def ci moom diine joo xamante ne bu dee diine la wala diine chrétien lu mu ci mën a doon di nga fexe tàggat ko ci ba mu nekk nit koo xamante ne dina mën a bokkaat ci société bi waaye fi may ñëw ci li nga xamante ne ban njëriñ lañ fa am bañ fa nekkee léegi maanaam nit mënta nekk ci benn lieu 23 ans wala 22 ans bu amul woon njëriñ foofu état bi moo ko fay njëkk a jëlee te maanaam ñun li ñuy wax aussi état bi xam nañ ña fa nekk ndax ku ci ne balaa ngay folu daan nga ñëw foofu di dépanner boo foloo fàtte la fa ne te boo fay ñëw da nga naan man bu ma foloo secteur bii laa njëkk a defar te Sénégal tey jii nii ñun fi ñu nekk ñun ñoo ko moom ndax ñooy les occupants ndax tey jii nii état bu doon laajte tey day xool kan moo fa nekk ñun ñoo fa nekk. gis naa ci sa benn interview waaye ma gisaat tamit tey nga firndeel ko que mot bi maanaam expression ñoo ko moom wala parce que ñoo fa ne daf siy dellu est-ce que am na benn titre foncier wala benn papier justificatif wala boog loo xamante ne c'est des papiers juridiques bu ñu mën a teg loxo pour wane ne ñii de li ñuy xeex maanaam teg nañ ko ci yoon maanaam ci këyit boobu tey état war na leen mën a rusee loolu ba jox leen mbir mi. papier juridique mooy li mujj li jiitu mooy lan mooy état il faut aussi sénégalais yi ñu xamal leen lan mooy état
état man la Pape Souleye mi yow ak ñeneen ñi loolu mooy état boo gisee ma ne la état ñun ñoo ko moom li ñu toog état ko moom te ci biir état boobu ñun ci lañ bokk bu fekkonte ne woon dafa nekk titre foncier jàmbur boo xamante ne wala baayu jàmbur boo xamante ne boromam da koo yor ñun du ñu wax loolu waaye suuf si ñu moom suufu état la te état yow la ak man te état ci suuf si nga xamante ne ci droit Sénégal boo fa demee di ko xeex da ngay xool kan moo bailleur occupant bi fa nekk ba pare bu soog ngay doog a jàll te ñun ñooy les occupants kon suuf si ñun ñoo ko moom keneen ku jóg itam jaar fële dem wuti say affaire doo ko am ndax suuf si attribué nañ ko état moo ko moom ba pare foofu moo tax ma lay wax ne ñun ñoo ko moom fu ma dem dama koy wax te ñun dañ ci am ay emplacement yoo xamante ne ñun dañ fay def le cité de l'automobile ndax mënuñu dans une grande ville ni ko Pape waxee sànq boo xamante ne Dakar ni mu toll la capitale du Sénégal nga defal fi ay mbëru lamb stade defal fi marchand ambulant yi fu ñuy jaayee defar fi étudiants yi fu ñuy jànge le secteur informel bi nga xamante ne 95% de la population sénégalaise se nourrit waxuma occupé se nourrit ci la ñuy dund seen dépense hebdomadaire bi ñuy am yëpp ci secteur informel bi lay jóge 95% de la population sénégalaise yow ñooñu nga ne leen duma leen defaral benn cité de l'automobile boo xamante ne day accaparer tous les artisans yi nga xam ne dañoo nekk Dakar boo jógetee fenn xam ne fii bu ma fi dogee problème bu ma am ci oto wala leneen dina réglé wu problème bu ma am ci jënd pièce dina réglé wu loolu état war nañu koo mën a defal ndax ñeneen ñi muy favoriser participation bi ñuy participer ci dëkk bi kenn defu ko fi ndax fee ñu nekk nii boo fa dogoon économiquement nga ñëw toog dans les 4 portes nga xool ñiy jóge Ouakam ñi jóge Sacré-Cœur ñi jóge Liberté 6 ñi jóge Liberté 6 extension di fa ñëw ñëpp di jaay les gargotes les restaurants ñi nga xamante ne dañoo yor Wari ak Wave bu fekkente ne woon côté Pape Souleye mi boo demee ci Wave bi vers 11h 10h midi sa yaram day daw nit ñi nii la ñuy ràññee xam nga lan la ñuy Wave 3000 francs 5000 francs ki ci ëpp 10 000 lay Wave loolu tax ñu koy Wave des dépenses hebdomadaires yoo xamante ne dañ koy Wave Guinée di ko Wave Mali di ko Wave Tamba di ko Wave Bambey di ko Wave partout au Sénégal donc bu état xamee loolu mbooloo moo mu nekk foofu war naa xool def ay préparation yu am solo yoo xamante ne balaa mu koy song du dajale ak ay paa yoo xamante ne amuñu atelier amuñu keesa outil bu ñu yëkkati nga dajale ñooñu pour laqatuñu ñooñu pour toroxal ñeneen ñi loolu mënta nekk ndax jeunesse su réew le président de la république auto emploi da koo ñor te saa buy wax da koy wax kon yaakaar naa ne moom bu jotee ci lii doo fekk ñoo xamante ne ay employé lañu di employé ngay yàq la ñuy def ngir benn intérêt boo xamante ne benn association bu ndaw la ci Sénégal ñu koy wax Onira Group kooku li muy laaj amu ci dara fi mu bëgg a jële nit ñi moomu ko kon yow lan moo tax yow ban droit la mën a am ci réew mi boo war a xañ ñi seen àq ak seen yelleef. parce que si sa benn interview parce que ñun dañuy xool ci information yi nga xamante ne da ngeen koy véhiculer souvent pour ñu mun si tëbb mën a am question dinañ si gën a ñëw xóotal pour ñi si xamul exactement lan la signifie exactement mais Ndour bëgg nañ xam tey nee nañ olof nee na ku amul ndey nàmp maam tey ci seen i communication dañuy dégg ngeen ne du ñu fi jóge tey ñenn ñi nee nañ boo duggee restaurant nar a jënd bu ñu la mayee plate amal ngolu maanaam bañati jënd quoi tey lan moo tax tey ngeen def le choix ne Dakar wala Dakar lan la Diamniadio amul lu Dakar am ba ngeen bëgg maanaam ne entreprise bi parce que dañ ne maanaam industrialisation souvent entreprise yu bëri dañu gis ne dafa jóge Dakar dem Diamniadio lan moo nekk Diamniadio lu tax bëggoo leen fa def seen emplacement exactement. man damay faral di wax ne comme ni ko Dior ñu waxee sànq Ndakaaru mënul ñàkk fu ñuy mën a liggéeyee mécanique muy secteur boo xam ne place boo xam ne dañu fay liggéey maanaam wàllu automobile pour ñun Dakar waru ko mën a ñàkk te damay wax ne fenn gënul rëy ci loolu muy loolu fu ñu nekk ni di ancien piste yi man ñun moom loolu la ñu gëm te incha allah loolu la ñu gëm ne mooy di doon lii am. Diamniadio ban opportunité la ëpp ancien piste. waaw ma wax la xam nga boo nee Diamniadio rek
su non dama ne non instant bi parce que boo nee ancienne piste trafic bi rek ci Ndakaaru la presque nit pour mu paan fii tey war a takk oto mu yóbbu ko ba Diamniadio mais kooku yombul wala mënul nekk egguñu foofu. encore de plus xam nga dañuy wax Diamniadio souvent damay gis ci seen i mbokk journalistes yi saa yi ñuy wax ci problème ancienne piste rek dañuy wax ne Macky Sall defar na bërëb boo xam ne tabax na ko def na ko lu nekk waa ancienne piste fa lañ leen di yóbbu muy fee mu doon immigré mais damay wax ne foog ñuy wax ci Diamniadio conditions yi gën a tax ñun ci moment bi ñu koy waxee nii sax ñu ne ñun du ñu dem parce que bu fekkee ne da nga ñëw nga indi benn projet pour recaser mécaniciens yi nekk ancienne piste ngay wax ak ñoom ña ngay waxal ñu nekk minorité ci place bi ba pare yow na nga waxee ak ñoom nga ne leen dinaa leen defal lii dinaa leen defal lii dinaa leen defal lii dinaa leen defal lii compter ko ba mu bëri nga ñëw ba 3 ans ngay topp ci loolu nga xëy un bon jour yooyu nga wax ne di nga leen defar yëpp gisaguñu mu pare nga xëy nga ne di ngeen jóg fii ak 15 jours wala di ngeen jóg fii ak 10 jours te place ba ñuy wax ne fa la ñuy dem ci Diamniadio tey jii nii gars yi di wax fee Macky Sall defal la ñu yaakaar ne foofu la mais du foofu fii Sébi Ponti la c'est juste avant sortie à péage Diamniadio bi Sébikotane bi foofu la te tey foofu noonu fa nga waxoon ne di nga fa def di ngeen naa leen wutal baay nga ñëwaat nga ne dinaa fa def garage bu nekk dinaa ko délimité nga ne dinaa fa dugal ndox dinaa fa dugal courant dinaa fa dugal poste de gendarmerie ak yeneen tey jii nii ci diggu nawet bi nga xamee foofu tool la taw na ñax baa nga fa ndox baa nga fa nga toog nga ne dinaa leen yëkkati yóbbu leen fa man damay gëm ne la nga doon wax sottiwul léegi da nga ñoo bëgg a forcer pour yóbbu ñu te foofu lan laa ciy gëm damay koy faral di wax kooku ne mooy promoteur ne dañu fa bëgg a yóbbu nawlawuñu benn nawlawul fa ñu bëgg a yóbbu parce que bu ko nawla woon dina ko defar ba nga xam ne moment bi muy wax ne fa laa leen di yóbbu day fekk ne foofu pare na te maanaam ñi mu waxal ci mbir mi waxul ak acteurs yi nekk ci métier bi direct parce que boo ñëwee ci béréb di wax négocier béréb bi da ngay wax ak ñoo xam ne ñoo nekk ci béréb ba di liggéey mais doo wax ak ñoo xam ne tey jii nii bu ñu waxee ak yow ba pare ñu ngay dawal taxi bu ñu wax ak yow ba pare ñu ngi ci Allo Dakar yi bu ñu wax ak yow ba pare ñu ngi ci leneen di liggéey ama ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi balaa ñuy dugaat ci piste bi rek nga xam ne yëngal nañu problème piste bi mais ñun dañu ñooñu mën nañu négocier parce que les intérêts ne sont pas les mêmes ñun suñu intérêt mooy ñu ngi liggéey yor nañu place investir nañu fa xaalis yor nañu xale ñu ngi leen di jàngal métier mais koo xam ne tey jii nii bu piste bi doon tas keesaa outil di ko fa yekkati kooku amul intérêt ci piste bi kooku mënuñu waxal kon donc ka ñëw pour négocier bu fekkee ne la muy wax dëgg la day wax ak vrai ñi nekk ci secteur bi vrai ñi nekk ci activité di liggéey ñooñu ngay waxal te bu ñoom bu ñu mu ñëwee par toujours nangu ñu déglu te mënoo ne da ngay créer emploi jeunesse te doo wax ak jeunes yi loolu mënul nekk moo tax nag yéen a ngi wax naan lan moo tax mënuñu dem Diamniadio parce que daf ñu war ne fii ñu nekk nii tey bu ñu ci conditions yi ñu bëgg a jëlee nii bu ñu fi jëlee naan dañuy yóbbu Diamniadio benn bu ñu fi génnee dootuñu fi dugaat te Diamniadio boobu di wax noonu leerul parce que damay faral di wax ne. est-ce que bu ñu doon defar des conditions yoo xamante ne c'est des conditions palpables. des conditions correctes yoo xamante ne mooy ñu aménager foofu ba mu leer avec des papiers garantis. ñu jëlee sax le personnel pour li nga xamante ne maanaam dinañ ko mën a amee ci mucc am est-ce que di ngeen pare pour rejoindre. waaw mais tey jii nii. waaw non maanaam tey jii nii balaa ngay aménager Diamniadio ba mu rafet. mais pourquoi pas ancien piste bi parce que ñu ngi fi occupé nañ ko 20 ans. occupé nañ ko 20 ans di fi liggéey te la ñu soxla fii la gën a baaxee fii la gënee ci ñun fii la gënee ci suñuy client mais balaa nga ñu yóbbu Diamniadio koy defaral ñu entreprise wala boo demul ba desul ne dara Diamniadio nga ñu yóbbu wala feneen nga ñu yóbbu nga toog waxtaan ak ñun ba ñu gis ne carrément lii amul leneen lu ci nax parce que dañuy faral di wax ne ku ndebin rey sama boo gisee lu ñuul daw te li ñu bëgg a dal nii dañoo gis ay secteur mu dal leen nit day ñëw ne promoteur la état moo ma yónni lii ak lii nga dem ba ci biir ñu génne la ci fa nga nekk kayit yi ñu la wax ne dañ la ko jox da ngay dem kayit amoo fa kayit nga dem occupé suuf si ñaari fan ñetti fan borom kenn ñëw ne maa moom suuf si di yéeg ak yow di wàcc mënoo ci dara. Site boobu est exposé à peut-être à des choses dangereuses comme agression et consorts wala état bi li tax mu tëbb bëgg ko foqati ci seeni loxo ngeen jàpp ne du dëgg du yoon est-ce que gisoo maanaam fi ngeen nekk ancienne piste bi est-ce que nekkul ne da ngeen état bi dafa am yaqin ne peut-être foofu dafa exposé à tout danger. du ma ne
amul naka su dul noonu ba fay am parce que danger moom fépp la tey jii nii da ngay gis comme ni ko jëwriñ ñu waxee sànq da ngay gis nit nekk ci kër nit ñëw dugg fa indi fa naka su dul noonu rey ko wala def leneen kon donc agression wala leneen moom fépp la ñun duñ ko cautionné parce que ñun nekk ñu ci loolu ñun liggéey la ñu xam ancien piste ñàkkul ne amal leneen lu fa nekk loo xam ne bokkul ak ñun li ñuy exercer parce que ñun xëy liggéey la ñuy def wàcc mais la fa nekk noonu ñun mënuñu ko fa dindi bu fa état ba bëggoon mu jeex tey mu jeex te ñun duñu yàqal suñu liggéey dara état bu bëggoon la fa nekk keneen ku fa nekk te liggéey indiwul fa nga jóge fa mu dindi ko te ñun duñu yàqal dara ñun tey baadoolo du yar moroom mënuñu ñëw ne la fa nekk leneen wala lañ fa gis leneen dañu ñoo koy dindi parce que tey koo laal bu la yóbboo ci yoon mën nga dugg mais état moo la gën a xam la nekk foofu bu ko buggee dindi mën na ko dindi mais ñun la ñu xam ne moom la ñu fay def te ba ñu fay ñëw moo ñu fa tax a jóg moo ñu fa tax a dugg mooy mécc te bu ñu xëyee ci la ñu nekk bu ñu wàccee ñibbi nañu fanaanuñu fa defuñu fa dara. jëwriñ Arona Sène am lu ma dégg nga wax mu am importance maanaam ci say kàddu ma am si tamit question boo xamante ne ci li nga wax laa ko tibbee gannaaw loolu tamit ci say interview am na fu ma dégg nga ne maanaam buggoo leen benn collaboration indirecte maanaam directement au président ngeen di adressé tey comme kii wax na ne ku amul ndey maanaam man maa ko waxoon sax sànq ku amul ndey nàmp maam yaa ngi ne état maanaam yaay état maay état kii mooy état ci état boobu tey boo leen bëggee jot ci Macky ab ministre wala député bëgg a ñëw porter combat bi est-ce que day doon loo leen di rejeter parce que dañ toll ci période boo xamante ne peut-être am accès directement ci président de la République day xaaw a jafe. question boobu dama ciy sawar ndax gis nga réew mi moom li fi ne yàlla sunu boroom sax àdduna da koo jokkale ba mu agsi fii mu agsi yonent bi mooy amirul muminin yàlla xëyul yónni ko dafa yónni ay nit ay yonent ñuy ñëw di ñëw ba muy mujjee ko ñun ñi mënuñoo bañ nit ñëw nañu mën naa leen a yóbbu ci président de la république waaye ku ñu koy wax it ne na nga xam ne jeunesse bii ngay waxal jeunesse bu conscient la du jeunesse bu ñuy politiser du jeunesse bu ñuy nax itam ndax problème bi ñu am ni dañoo yaakaar ne le président de la république mooy bàyyi ñëpp comme ni ma koy waxee ñun ñu votel ko teg ko ci réew mi muy sunu président ñun ñëpp ku ko faral ak ku ko faralul mooy sa président ndax lépp loo xamante ne désignation la wala programme la ci réew mi moom moo ko mën a doxal ñun buy nekkee ay ndaw réew mi itam comme ni ko Pape waxee dugguñu gaal sàccuñu fennuñu yàquñu bokkuñu ci marche bokkuñu ci dara on est concentré sur notre travail di liggéey correctement di wàcc correctement bokk ci ñoo xamante ne ci réew mi lañ bokk li ñuy taale réew mi ñun ñoo koy defar pneu yi essence bi ñuy taale ñun ñoo yor oto yi te mosoor gis benn marche boo xamante ne ku ñuy wax mécanicien wala peintre wala tôlier wala jaaykat bu ci ne mosul am kon ñun état bu demee ba mën a recevoir ay mbër yi nañ ma baal aussi ci kaddu bi du question suufeel leen waaye waxin la nañ ko déggee noonu ndax wax dafa yomb wax yomb na mais ñu dégg la moo jafe bu état recevoir mbër yi recevoir marchand ambulant yi recevoir ñoo xamante ne cak-cak la ñuy def motocycliste mais ingénieurs yi defar oto yi président war na leen a mën a recevoir bu déggee ñuy coow rek da leen a war a woo recevoir leen automatiquement ne leen lan mooy seen problème ci réew mi lan ngeen bëgg non gëw ma ne dégg nañu wala bu ñu déggee itam lim ñu war a déggee dégguñu noonu ndax li nga xamante ne moom la ñuy wax journalistes yi dañuy xool li nga xamante ne moom moo mën a indi kii ñu dagg ko dugal ko ci seen reportage yi mais l'importance des voix li nga xamante ne Pape di mu ngi koy wax di ko expliquer état du ko jot mais gis nga état bu dof-dof lu woon ba toog ak mécaniciens yi ak ouvrier Sénégal yi dina am point bu mu defaree Sénégal man xam naa ko parce que y a des gens dañoo fees del ak xam-xam fees del ak idéologie fees del ak opportunité ak amour defar Sénégal nit ñooñu bu ko état xamee bu toogoon ak ñoom dootul toog ak ministre yi sax ndax li mu bëgg a def y a des ingénieurs Pape mii mën naa toog fii ingénieur boo xam ne moo tracé tali bi mu taxaw fii wax la rectification yi war a am ci tali bi fan lañ waroon dag rond point fan lañ waroon def lii en tant que mécanicien. waaw c'est un travailleur si tu es un travailleur
da ngay am compétence ci lu bare maçon day ñëw di tabax mu yaakaar ne yow da ngaa mos a def architecte wala da ngaa mos a def maçon mais loolu c'est l'expérience. buñ tolloo foofu ñun dañoo soxla état soxla le président de la di ko jooytu mu recevoir ñun ñi nga xamante ne ñooy mécaniciens yi nekk Sénégal dootuma yem sax ci 3FP bi nekk ci ancien piste bi na recevoir les ouvriers jox nañ ko cër te ñu ngi koy doxalal réew mi. le monde fi mu toll nii ñu ngi andi oto yoo xamante ne hybride la dafa am moteur séquentiel en partie hybride courant la dinañ dem fii ak 2024 dina am oto yoo xamante ne parce que électrique mais état lan la waajal ay ndawam état lan la waaj pour ay ndawam oto yooyu est-ce que dañ leen a war a jëlee Europe ba pare indi leen buñ paanee ñu yebaat leen ci ay gaal yóbbuwaat leen Europe pour dépanner leen loolu c'est un travail boo xamante ne président de la République liggéey na piste bii moo ko mën a yàqal lim liggéey lépp ancien piste mën nag koo yàqal. xam nga parfois sama interview da ngay dégg ma naan piste bi c'est une bombe atomique boo xamante ne day nelew ku ko yee wala nga jël dossier bii signé ko sa bureau yaakaar ne sauvé nga sa bopp li nga signé moo la nar a fekk ba sa bureau mu lor la waaw parce que tu as ravagé une nation la nation c'est la jeunesse te jeunesse boobu xamal ne mën nañoo desserrer. Si tu pars actuellement en France les Nigériens ak les Camerounais dañuy fekk oto jàmbur yi wekki pneu yi wekki échappement yi da nga yeewu doo fekk dara mais people bu toll ni 1000 jeunes nga xëy xañ leen liggéey foo gaare ci oto ci Ndakaaru mën nañ ko faa fekk desserrer ils n'ont rien à faire. À qui la faute ki leen fa jële bi leen fay jële yóbbuwu leen ci condition yu leer teggul ci seen loxo dara te fa ñu nekk mu mënoon koo aménager jox leen ko la ca des mu jël ko moom administration bu bëggee da koo soxla wala mu jox ko ña ko soxla. non du question jam ñaajo xam nga dama laa wax ci samay wax sànq ne la nit mënoo nekk ci sa moomeel di wut leneen maanaam fi ñu nekk mënoo nekk ci sa moomeel di wut leneen bu fekkonte ne ñun dañoo nekk ci suufu jàmbur boo xamante ne dafa am titre foncier wala bail ñun ba nii boroomam jóg na jëlee ñu fa nit mënoo occuper suufu jàmbur 22 ans wala 23 ans loolu mënul ne on est administratif xam nañ li administration xam nañ li administration di doxee ñun balaa ñuy wax beneen chute nañ ñu jox li ñu nekk ba pare ñun buñ ñu joxee li ñu moom bu desee moom moo xam waaye kër gii nga moom sax tey jii nii ndaw seeng fi ubbi restaurant def lépp tey jii bu fekkoon état dafay soxla dara da koy jox mais da koy dédommager du am intermédiaire entre elle et l'état boobaa état bu ko joxee dina ko jox kër gi bu dee 100 millions la état mën na koo jox 200 millions pertul. Une dernière question personnelle boo xam ne ñu gis élection yaa ngi jege si. waaw. ngeen jékki-jékki ñu dégg coowal piste. est-ce que neewul da ngeen toog waxtaan xam ne ñii ñu ngi jëm ci ay élection ñun tamit il faut ñu def ni pour dégg est-ce que du stratégie politique la. non du question stratégie politique xam nga la voie est libre fi mu toll nii gis nga tey jii nii réew mi dafa toll foo xamante ne boo waxul ñu dégg la. yuuxuwoo ñu dégg la musiba dina la dal waaw gis nga gone boo ko jàppoon ci ruq bee ëpp ko doole di ko dóor gaa ngi ci buntu bi bu yuuxuwul kenn du ko wallu foofu lañ toll maanaam dafa am ñoo xamante ne dañoo bëgg a jaarale ci ñoon ay affaires yoo xamante ne teguwul ci dëgg teguwul ci yoon comme ni ko Pape waxe mënoo liggéeyoo ci bërëb amoo fab dara buñ doon yëkkati nit ñi yow yaa ngi sa kër sa yoon nekku ci nga bëgg a dem signé koo xamante ne moom suuf su muy jëlee nit ñi moomu ko baayam moomu ko amu ci titre foncier amu ci baay nga bëgg a xëy jëlee ñooñu 1000 personnes yóbbu leen chômage gi nga man damay wax ne àdduna diggante àdduna ak alaaxira am na loo xam ne jaru ko diggante àdduna ak alaaxira am na loo xam ne jaru ko
ndax ñun ñi ku ci ne da nga faatu gi nga ñun ki nga xamante ne day préparer pour jële ñu fi suñu borom aka koo mën a faat suba ñiy jiite nit ñi di colomotive nit ñi nañu xam ne fii dëkkuñu fi nañ rafetal seen diggante ak seen nawle yi rafetal seen diggante ak seen moroomi doom yi rafetal seen diggante ak seen jërbaat yi ndax tey jii nii lii ngay liggéeyee nii muy caméra beeg affaire yooyu chute bi bu ñu xëyoon tëj ko ne la définitivement da nga koy bàyyi dinañ xëy ñu nekk sa ginnaaw sa caméraman ñi nga ciy jël journaliste ak yëpp dañ leen yóbbu au chômage loolu mooy li ñu bëgg a def kuñ ci dàq ci administration bi yaa ngi yuuxu Ousmane Sonko biñ ko logé fii coow li fii la ñu fekk pourtant Ousmane Sonko mën naa am fameem rek moo nekkoon ci ginnaawam fameem moo nekkoon ci ginnaaw ñun ñi on a des apprentis da ngay am 10 apprentis yooyu am nañ ndey ak baay am nañ ay rak am nañ ay jerbaat yow nga ne ci loolu pourtant buñ fi dàqee benn nit ci administration bi télé yeeg rajo yëpp dañ koy ŋawte pourtant ñu bëgg a éliminer 1000 jeunes ñëpp bëgg cee toog neutraliser loolu question la. mais Ndour dafa am loo xam ne bëggoon naa la ko laaj tamit depuis bi ngeen commencé li nga xamante mooy ci ay doxu ñaxtu awale ko ci ay points de presse ou conférence de presse et consort tey ban retombée nga gis ne wala ay retour yoo xamante ne yéen ngi koy jot yoo xam ne mu ngi xaaw a dalal seeni xel. xam nga nit bu fekkee ne dañu la fekk fenn di la bëgg a néewal doole boo noppee rek ñu sacrifier la mais boo waxee amaana ña nekk ci kaw ñooñu dinañu dégg mbir mi te dinañ jéem a xam mbir mi lan la parce que ñun bu ñu gisee mbir mi yàgg na ñun dañoo mës a gëm ne lii du lu sérieux ay nax la te nax nag duñ ko gis ba pare ñu noppi ci parce que waxuñu suñu bopp mais bu ñu xoolee jeunesse bi nekk ci place bi xool ñu yaakaar ci ñoom maanaam da ngay rus di sacrifier jeunes yooyu te lii ñu gis ñuy def nii bu sottee rek maanaam sacrifier nañu jeunes yi sacrifier nañu seeni famille kon donc ñun du ñu fekkee loolu ba pare du ci noppi liñ ci man rek dinañ ko wax kiñ ci xalaat ne mën nañ ci wax ak moom ba mbir mi comme ni nga ko waxee egg ci président de la république parce que ñun bu ñu sañoon tey ñu toog ak moom parce que bu ñu toogal moom wax ko vrai li xew kon dina xam ne amaana ñay wax wala amaana ñay dox la ñuy wax wala la ñuy dox ak réellement li am ci place bi bokkul. depuis loolu déggoo la ñu ne tel député wala tel ministre wala koo xam ne am na maanaam kàddu ci réew mi. àddu ci ba ngeen am ci espoir que ne lii ngeen di xeex dina am. non président de la république sax mu ngi ciy àddu. parce que président chaque fois mu ngi wax ne bu sañoon mécaniciens yi ñu organiser leen teg leen ci béréb yu baax. mais loolu muy wax naan bu sañoon ne mécaniciens yi ñu organiser leen teg leen ci béréb bu baax naka voilà maanaam ak ñan ñoo ko war a dox. ñan ñoo ko war a dox ak ñan ñooy négocier. ak kuy négocier lan mooy intérêt ak ñan lay waxal pourquoi du wax ak vrai ñi nekk ci place bi mais muy wax ak ñoo xam ne amaana nekkuñ ci place bi seen intérêt nekkul ci place bi ñun jàpp nañ ne parce que préfet mu ngi woon ci keroog bureau d'escos bu ñuy joxee sommation yi ak papier yi mu wax ne mooy papier réservation terrain yi nekk Diamniadio préfet mi nga fa woon directeur d'escos mu nga fa woon kon donc jàpp nañ ne war na egg ci président de la république war na egg ci ministère yi nga xam ne ñoo ko war a déglu mais nag ñun dañoo bëgg ñoom ñu xam ne ñooñu la ñuy wax ak la xew ci piste bi bokkut te balaa ñu koy xam nag balaa ñuy bàyyee ba def li ñuy def balaa ñuy bàyyee ba ñooñu la ñuy def ñu tas piste bi ba pare ñu soo gis loo xam ne bokkul ak lii nay ñëw def enquête ci piste bi nay ñëw def enquête ci ñuy dox ci wàllu piste bi nay ñëw def enquête ci fa ñuy yóbbu fa ñu wax ne fa la ñuy yóbbu waa piste bi parce que loolu moom dafa am solo mais ñun moom fépp foo xam ne xalaat nañ ne dinañ fa dem ñu wax fa suñu soxla ñu dégg ñu fajal ñu ko ñu ngi koy jéem ñu ngi koy fëgg bunte yooyu ñu ngi koy fëgg président de la république nag moom la ñu gën a soxla pour toog ak moom te ñu ngi jéem a fexe tout ni ñuy defee pour toog ak moom parce que gëm nañ ne bu ñu toogee moom ba wax ko li xew ci piste ba kon dina xalaat leneen loolu li fa ñuy bëgg a def loolu moom dina xalaat leneen. ñu def ko benn yoon ana lan mooy li nga xamante mooy sa dernier appel ak looy tàggatoo parce que temps bi xaw nañu xaj. waaw ban cri de cœur nga am ak loo bëgg a wax askan wi ak nguur gi. non li may wax rek mooy que ne léeg-léeg nga dégg rajo nit wax
sa yaram day daw parce que da ngay xam ne wax ji ak réellement li nekk ci milieu bi bokkul ki ñuy woo nag mooy président de la république nga xam ne moom la ñu fal mooy nekk ci njiitu réew mi tey ñu nangul ko it ci mbiru ancien piste bi mu bàyyi ci xel bu baax wax ci ak carrément ñu mu ci war a waxal di woo boole ministre boo xam ne jàpp na ci li ñuy liggéey mooy comme ministre de l'artisanat maanaam ñi muy waxam parce que toog naa benn jour may seetaan benn vidéo ministre bi ak promoteur bi ak ñii nga xam ne ñoo wax ne ñoom ñooy dox ci mbiru piste bi ñu toog ci site ba di wax te la ñu doon wax tey la ma dégg ñu nekk ci piste bi di wax tey la koy firndeel maanaam la ñu doon wax amut mooy que ne en plein nawet nga bëgg a yëkkati ñi nekk fii naan da nga leen di yóbbu foofu te foofu ñax kese la ndox kese la ñax kese la ndox kese la moo tax nag ñu bëgg président dégg suñu cri de cœur mu recevoir ñu wax ko réellement li am te la ñu bëgg mooy que ne projet bu ñu am mooy pôle artisanal muy cité de l'automobile fu ñu ko bëgg mooy ci ancien piste bi te kenn mënu ko def lu dul gouvernement Sénégal te kenn gënu ci yeey fu mu toll nag ñun ñu fa nekk te def nañ fa 20 ans ci piste bi di liggéey fa la ñu xam te xam nañ ne li ñu bëgg a def fa la gën a yell kon donc nañ ñu ko defal moo gën ñi ñuy proposé loo xam ne wóor nañu ne bu ñu fa yóbboo maanaam yóbbu nañ ñëpp semence te ña koy dox amuñu benn intérêt ci métier bi parce que liggéeyuñu ko. dañuy jox porte-parole jëwrin ana lan mooy li nga xam ne mooy sa cri de cœur ci mbir mi ak sa dernière kàddu boo bëgg a lancer appel muy ndaw ñi nekk foofu ci ancienne piste bi ak nguur gi tamit yan kàddu nga bëgg a jël pour ñu dégg ko aussi. di lancer appel le président de la république mi nga xamante ne mooy bàyyi ñëpp di lancer aussi toutes les autorités administratives yoo nga xamante ne ñoom la àndal ñu ñuy dégg ñuy wax di ñu gis ñuy wax ñu xam ne gone yi de sonn nañ te ay ndaw réew mi lañ ñu woo ñu déglu ñu fexe ñu gisee ak président de la république comme ni ko Pape waxee nag ñun dañoo am ay engagement am ay projet yoo xamante ne dañ koo bëgg a def fii ñu nekk muy le cité de l'automobile président bu déggee loolu itam bu ñu laajee maquette beeg 3D bi yëpp dinañ ko jox bu soobee yàlla kon nañu dimbali xam ne ñun ay jeunes lañ engagé wu pour defar Sénégal moom liggéey na Sénégal liggéey bu mucc ayib la koy gën a rafetal nag mooy mu jox ñu ancien piste bii organiser ñu boobu demee itam loolu mën a bokk ci li nga xamante ne ci ay paragraphe am lay bokk di woo aussi ndaw yi nga xamante ne dañoo nekk foofu ci ancien piste bi ne leen nañ jàpp bañ a bàyyi gëm seen bopp gëm seen liggéey xam ne ñoom du ñu fo du ñu caaxaan ñoom ay nit ñu baax lañ ay nit ñu nangoo liggéey lañ ay nit ñu gore lañ ay nit ñu jàmbaare lañu di aussi di remercier association ancien piste bi nga xamante ne moo nekk VDN 3AP bi ci njiitu président Tanor adjoint moo nekk nii Sëñ Pape Ndour ñoo ngi koy dox nuyoo bi mu jàllale ko ci képp koo xamante ne bokk na ci association bi di ziar Bamba aussi ci association bi la bokk waaye dañ koy wax moom mu nuyu ni waa UNAPAS ñoo ngi leen di remercier bu baax ndax bañ ñu commencé xoxotal ba léegi ñoom dañoo boolewu moo ñoom ak waa Revage yëpp pour soutenir ñu ci shooting bi nga xamante ne war nañ koo def suba ci ajuma bi à 10 heures ñu ciy interpeller tout mécanicien boo xamante ne wala artisan koy liggéey artisan ci Sénégal muy jaaykatu pièce jaaykatu lépp lu monti doon lu laal ci oto wala mu laal ci menuiserie wala leneen ñu ngi koy woo ci shooting bi nga xamante ne war nañ koo def demee à 10 heures pour un cri de cœur boo xamante ne buñ ko defee mu mën a egg ci le président de la république bandi yi nga xamante ne dañoo agressé wu laqatu ci ay papier bëgg a ñëw bëgg ñoo jëlee foofu état bi mën leen a xam pour dëpp leen ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal Pape itam comme ñooy ànd tout le temps di waxal nit ñi wax yombul ñu koy sant aussi ci disponibilité ak sawarteem ak engagement am man li ma wax mën naa ko wax ci micro bi li sax ma gëm ko mooy dañoo xaw a bokk jikko man détermination laa xam ci nit man combat bu ma engagé dama koy jël te moom xam naa ne noonu la mel ñuy ñaan suñu boroom li nga xamante ne dara tewu ko lu am moo ko dogal lu nit ñi di yaakaar ci ñun yàlla bu mu tas
ñu ngi koy ñaan itam li tax nit ñi yónni ñu moom mooy sotal lépp lu fi waay joxoñ rek bu àggee moo ko àggalee yàlla nañu àggalee suñu yéene ba li nga xamante ne yenn la bu diis mu oyofal ñu ko ba ñu mën di wax yàlla nañu ci may ndam ba li ñuy yónni ñu ñëw jox ko nit ñi leneen li ngeen yónni woon mu ngi nii ci barke alxuraan yàlla am na lu ne di leen ñaanal itam jamaa bi sunu borom def ko ay télé ba fu ñuy seetaan RTS moo ëpp ay parachute ci àdduna ñu ngi leen fay seetaan yàlla am na ko mën na ko ndax yéen ak ñuy dimbali kat lii ngeen di def nii jafe na waaye mën nañu jële fii jóge fii ba président dégg ko ba recevoir ñu suñuy soxla saafaraw sant nañ leen gërëm nañ leen di sant association bi di sant kuy artisan ci Sénégal waa piste ba ñu ngi lay sant gis nañ taxawaay bi gis nañ aide yi ñuy aide gis nañ conditions yi ñuy teg di remercier aussi Bamba de l'UNAPAS am na ay pas yu am solo yoo xamante ne dox bi ñuy dox na ko ci moog le président de l'AFP muy Tanor ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ak membres yi nga xamante ne ñoom Lamine ñoom Mod 6 le bureau ñoom Idi ñoom Djibimar ñoom Kisto ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ñu xam ne ñun li ñuy dox ñoom lañ koy doxal ñoom ñoo ñu yónni ndaw nag boo ko yónnee bu juumee wax ko. li nga wax ci man yëpp ci yow la nekk yàlla xam na ko waaye nag yéene bi yàlla gën a xam lu nekk suñu xol yàlla na ko yàlla mëttali te incha allah yaakaar naa ne bu ñu ko yàlla mëttalee it dina doon ndam si ñun waaye dina doon ndam ci artisanat Sénégal yëpp comme ni mu ko waxee rek wax ji du ñun waa ancien piste la waa association des artisans de l'ancien piste la muy 3AP ku nekk ci njiit bi di Tanor donc kaddu bi kaddoom la lu ci baax rek ñu xam ne dañu doon jéem yàlla la lu ci dëng ngeen jégal ñu ko nga xam ne yéene bu rafet lañ ci am te li ñu am yéene mooy que ne lii nar a am te ñu xam ne du dëgg ay nax kese la yàlla bu ko yàlla sottil te li ñuy def bu dee li gën ci ñun yàlla nañ ko yàlla defal te incha allah gëm nañu ne yàlla dinañ ko defal. mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan ci seen chaîne Diama TV mbégte bu amul àpp la woon di dalal ñaar ñoo xamante ne vraiment buñ teewee rek. teewal nañ képp koo xamante ne mu ngi ci ancienne piste bi kenn ki muy porte parole di sama mun naa wax ne sax sama baay laa koy wax parce que sama turandoo papa la muy ki nga xamante ne mooy jëwriñ Arona Sène ak ki nga xamante ne mooy Souleymane Ndour ba tax na tamit du ma fàtte mukk ki nga xamante ne moom mooy Lamine Niang ki nga xamante ne vraiment nit ku baax la tamit di indi ay soutien ak apportam ak connaissance am ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi Elimane tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi restaurant Petit Fin tamit duñ ko leen fàtte bu baax a baax foofu lañ ñëw defee tourner émission bi di leen di wax képp koo xamante ne daal muy ngomeen yeeg seeneen yi jëwriñ seen yëpp ñoom ñëpp nañu ñëw vraiment ci restaurant bi le Petit Fin di ñëw vraiment ngir xewli si bu baax a baax ndax seeni ñam lu ànd ak ayib la looloo doon seen émission les échos du moment ñu leen di jox dig daje ci beneen émission merci beaucoup à tous merci